Inna
Karaman sayur mende, say merry lambo.
No
إلهي جئتك أسعى قيدتني ثم وهي إزام نحن في نبي رسول الألف وذي يقظة وإلى صبي يا رسول
الكلام فيك يا من به يزال الكلام فيك يا من به يزال الكلام نحن رادتي رسول جروس هذه يقظة وإلا سلمت بدينا فيك يا من فيك يا من فيك يا من به يذعن الكلام فيك يا من فيك يا من به يزال الكلام فيك يا من به يزال الكلام فيك يا من فيك يا من من فيك يا من يزال الكلام بدينا يا إله السماء زل عليه كل ما دام لي زماني دوامه وعلى آله أجل البرايا وعلى صحبه جميع سلام نحن في روضة الرسول جلوس وإلا لنا سلام عليكم ñoo ngi njëkk way rasulillahi borom may yuru yaay Mustafa xayru xalqillahi yeneen baa nga juddoo Makka baay ba di Abdullahi te Abdul Muttalib moo ko jur yaay rasulillahi ko xam yaay ja xam ni Aminay doomi garmi bi dafa sëtti tuuma ngir ñu kañ yaa rasulillahi amuk ñaari weeram yàlla jël bay ba Abdullahi fa wallahi bur yàlla jirim loo rasulillahi ay def leen ni ci Seydina Muhammad amuk ñaari weeram yàlla jël bay ba Abdullahi fa wallahi bur yàlla jirim loo rasulillahi mu dig ci juróom benn ci atam teel a ñàkk yaay keroog Ummu Ayman moo ko jox baayu Abdullahi ba maamam ja faatoo moom Seydina Muhammad baayu Ali moo ko yor ba maamam ja faatoo baayu Ali moo ko yor daan ko wax seedeel iman may rasulillahi mu dem fekki Mas'ud abda yaa lil Habib ata ñu jël xaj ya boole daf ya ñuy xaaj rasulillahi may def leen ni ci Seydina Muhammad mu dem fekki Mas'ud abda yaa lil kër di jaay ñu jël xaj ya boole daf ya ñuy xaaj rasulillahi keroog yàlla woo Jibril tanaan leen rasulillahi digal laa ngi nii jox naa ko suuf ngir rasulillahi yeneen nan ko rabbal arsi balle danoo xamul ëllëg kenn ñëw ga moo ma doy man rasulillahi moo tax kenn di Seydina Muhammad jikkoy gar mi jaa tax yàlla def doomi Abdullahi te muy gën ji mi def yàlla moo xam rasulillahi ñu xëy génn yónneen Makka tanaan doomi Abdullahi ci moom moo nu sonal ina moom mooy rasulillahi ku ney gàddu jaasem way waa mbaaxee def lu nit ñi say dem di wër doomi Abdullahi keroog yàlla pour moom mooy ki aar xayru xalqi
الله صراخ فسوي دول جمت يوم تنال نبي كل مجل جمن برسول الله كرب نبي يستخرج ننجل جلاله جبريل يوم يخوي يقول رسول الله كرب نبي نان يا أرض خسي سرا خطا مغي جاي تنان كمنا يو يا رسول الله مدمنان أبا جهل ولو كنت شاهدا أمام جوادي واي بطلن بني رسول الله متخ أدينا نينونو مدينة كتيرو فتكو دومي عبد الله هني تعالى البدر روي كي رسول الله واي كي دفني يالنا قدم زيارة سيدنا محمد بلنا متل سيبونكو فوق ورلق الأمناو قدم توب ترو دمبي زيارة كي رسول الله صلاة وتسليم على سافع الورى مع الآل والأصحاب صبي رسول الله والسيف مدتيا ما
ñu sargal xale yi ñëw leen bismillah ñu si leen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin xaalis ñoo nekk nii ko am sa doom lii nga bëggoon kon nañu sant yàlla bu baax a baax xale yaa ko nañu xale yaa ngi nii ñi sol lu weex yi nag mooy ñi nga xamante ni ñoom moo ko ren ñi sol lu vert bi ñoom moo ko doon daaw ñoom leen fas yéene ubbi leen ñoom xale yi su ko defee ñi nga xam ne ñoom moo ko ren ñooñu mën cee topp kon alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen sant leen ñëpp leen gàcce ngaalaat li seen maam bëggoon lépp macha allah am ngeen yàlla yàlla dundal leen yàlla barkeel leen yàlla saxal leen alxuraan bii ngeen jàng yàlla ko yàlla saxal ci seen i dënn alhamdulilah rabbil alamin di ci wàllu place ngeen mën a toog commencé mbir mi su ko defee ñi nga xamante ni ñoo bokkaloon daaw ñoom ñooy war a jëkk tamit ubbil leen buñ ko bayee ñu def ko kenn par kenn ñu xam daara ji du ma jël ndax suñu maam ma ab sa géey li mu bëggoon mu ngi nii xale yi di mokkal alxuraan mag ñi di mokkal alxuraan alhamdulilah rabbil alamin ولهم عذاب كانوا يكذبون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس